xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Thierno Alassane Sall nee na képp koo xam ne kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko d'accord nga ca moo xam ngay DG moo xam ngay ministre ak place boo mën a occupé ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di njiitu réew mi daf laa war a limogé. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek ñu ñëw ci kàddu yi nga xam ne kii di Thierno Alassane Sall yëkkati na ko waaye itam jëmee ko ci kàddu yi nga xam ne dox na ci diggante Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias la ko indi muy jafe-jafe yi nga xam ne patriote yi nga xam ne ña nga nekkee foofee ca Saint-Louis dund nañ ko réaction ki nga xam ne moom moo di Thierno Alassane Sall lii la nee na képp koo xam ne Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko muy woote gasta bi nga xam ne indiwaat na ko ci réew mi en tant que ministre moom loolu la wax ndax Ousmane Sonko ba muy wax dafa wax en tant que candidat ne maa ngi woo ki nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur mu jël li nga xam ne moom moo di ay dogalam moom Thierno Alassane Sall réaction boobee la fi am nee na mi ngi ñaawlu kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko en tant que premier ministre boo xam ne dangaa war a taxaw dalal li nga xam ne moom moo di réew mi di Sénégal ngay voté li nga xam ne moom moo di mbir yooyee moom Thierno Alassane Sall la mu bëgg wala sax la mu gëm moo di ne jamono jii kenn waru woon a des ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi ci ñi d'accord ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko woote li nga xam ne moom moo di gasta waaye itam dem foofee nga xam ne moom moo di ca Baobab yëkkati yooyu le kàddu waaye Thierno Alassane Sall ñaawlu na bu baax li nga xam ne coalition bii di ànd sàmm sa kàddu wala sax violence yi nga xam ne am na foofee ca Saint-Louis moom Thierno Alassane Sall ñaawlu na ko bu baax a baax waaye la mu bëgg mooy képp koo xam ne d'accordoon nga ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko muy jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di gouvernement waaye itam jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono ji président dafa war a jël dogal limogé la ndax yooyu la kàddu nga xam ne premier ministre bi yëkkati na ko jaaduwul benn yoon. waaye Thierno Alassane Sall la mu war a xam moo di kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko dañu ko tooñ ay doomam waaye itam tooñ ñi nga xam ne dañu ko bëgg ba jamono ji kii nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi fi nekk ginnaaw yàlla moom ba Ousmane Sonko moo tax ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog ci photo bi nga xam ne ci la daal di toog bu fekkoon jiitalu ko woon fii nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog na fi du fi daal di toog ginnaaw ci dogalu yàlla kon nag nañuy wax li nga xam ne moom mooy dëgg ji li nga xam ne Ousmane Sonko réaction bi nga xam ne am na ko loolee rek la mën a réagir waaye itam delluwaat na ci ginnaaw jéggaluwaat na ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi waaye moom la mu dul nangu moo di saa bu nekk ñuy dal ci li nga xam ne moom moo di ak njabootam.